waaw mais doom day boo demee dinaa wéet barki Serigne Bamba. ñun Sénégal ba ci kanam. loolu ku la wax nga ko fii tamit. dañ lay jàppal bagage mais suñu am kayit moom. waaw mais yow wax ma loolu de yow vol ban heure am nga. bon le 3 heures du matin. mais 20 heures faaw nga teel a dem comme ne booy soog a génn. saa yi sa premier jour yeeg ak yow booy. niveau. moom nag mais wax ma loolu de mais waa TikTok bi gars yi nag nan la da ngay fekkale foofu ay vidéo. ma lekk laaf. ban la. mais bon voyage gars gars yi. waxal gars yi ñu ñaanal ñu yàlla nañu am kayit dégg nga. yàlla ngeen am kayit. ah gannaaw ma bàyyi la ngeen kii. xam nga dem day booy sa waay sa yéeg avion booy. buy sa yéeg avion booy sa yéeg avion. yow. waa ñi est-ce que wér na la. jàppandal mobile di jaay bépp accessoire téléphone portable yi mujjee génn te am qualité lool. am nañu ay chargeur original ay câble USB yu gudd 1 mètre ba 4 mètres fii ngay fekk ay écouteurs yu baax mën a yàgg lool garantie te mujjee génn. am nañu ay protège yu taaru dëgër lool ak ay col blindé yu baax ak bépp accessoire téléphone portable ci bépp marque ak modèle. da nga bëgg a def abonnement puce wala jënd crédit ñëwal fii ci jàppandal mobile moo xam Orange Free Expresso ba ci Promobile. sunu adresse moo ngi nekk Touba marché Ocass ci réseau bi bu ngeen ñëwee fii di ngeen fi fekk ndaw lu sawar te mën liggéeyam. ngir jokkoo ak ñoom wooteel ci numéro téléphone bi 77 337 94 84 ak njàppandal mobile ay xéwalu kese la. waa ñi est-ce que wér na la. misale day dem si misale day dem si misale day dem si misale mooy borom si misale mooy borom si yow kase nag barki yonent bi yow boo demul kenn du dem ay woo ñu si laa Marcella dina yëngal siin barke alxuraan bagage yi ñuy jënd dina xeere dina wow koŋŋ ñun ñooy moom siin kan moom siin misale mooy borom si di nga bagage yi si laa indi xeere wu sax bu ñu demee non dina xam ne maa mën a tànn man waxuma loolu de yow sa jaaro nopp bii ak sa bagage yu bëri bi si na nga fay demee di yóbbu bagage mais dara non yow xanaa jëndi woo yéen a bagage yi mën nañoo wàññi bagage yi sànni ko foofu xanaa waayoo ñibbi si booy waayoo ñibbi si non damay ñibbi si kay non yow 10 jours ngay def si 10 jours nga 3 sacs ñaari sacs benn valise mais lii su ma demee benn valise sax mën naa kaa bàyyi Espagne fan la ñuy escale loolu secours la sax secours si ñoom mbay ma bàyyi ko mbay ak laa dañu garder bagage kii nag dafa mel ni ku wérul quoi si la wax na la 2 fois si laa sa wax ji waaw woo si laa ñu dem sa wax ji dafa bëri wol si laa misale dem si man kay woo jotuma woo si la avant nga ñëw téléphone am daa fay saa sañ nga nag de man kay woo jotuma ko xaaral je te rappelle yow wax ma loolu de woo si la balaa ngaa ñëw woo naa ko jotuma ko boy pa woo kii ñu dem waaye nit ki boo ko woowee mu indisponible ça veut dire que nekkul si dëkk bi non téléphone am mën na ko def ne pas déranger wala mu fay ko Pape waxal ak ñun bagage si boobu da ngeen may déglu ma ngeen maa xamee suñu ñàkk fayda lan la da ngeen maa xamee suñu ñàkk fayda waxal mu gaaw si la dem na siin tey si fajar waaye si laa nan la mën a dem si ana preuve buy wane ni si laa daa dem daa bëri ban la waroon dem ban la si laa wax 5 heures la ma waxoon mu ne léegi dañ koy bàyyi vol bi 21 heures la dañ kaa pousse dama koy nangu 5 heures yi ma la dem léegi da nga ñu léegi ana preuve moom mooy Pape nekkal nit waaye bàyyi sa caaxaan waa werende xuxaan teggi tubay bàyyi sa caaxaan yàlla wuy sama nday wuy 5 heures du matin bu tane dee na si laa rey na doomu jàmbur bi xoolal lii rek xoolal lii si laa rey na doomu jàmbur bi kii dem si moo tax mu xew ni mais kii noyeetul masa di nga tane masa inshallah rabbi di nga tane mais mu ngi nangu naa leen
nangul lekk rek. loolu wax nii. waaw mais yow su ma yow tukki jar na lii booy. nangul lekk. tukki jar na lii. mais boo ko waree naan café di ko naan café. gëmal sa bopp waaye booy nag moom ñu yaram. soit dafa feebar. waaw mais xam bu ma laal. mais dama lay wax. waxal te bu ma da laal. ngaa feebar moo tax ma ñëw seet si la de. si laa déggante sànq mu ne ma ma indil la fruit yi après nga cause quoi. am firi bi lekk leen dugal nga def dugal nga génn hôpital. génn tey hôpital bi li ngeen ma bëgg la am ngeen ko ma dee su ma dee bu leen ñëw sama dëj. doo dee doo dee bu leen jógee sama dëj naa lekk dee. doo dee man li ngay wax yàlla doo dee doo dee. waaw mais doom day si laa ci loolu ne. mais dafa mel ne instant bi da nga absenté de. damay absenté. mais pourquoi loolu absenté bi. Michelin rek encore. mais pourquoi Michelin nu mu demee noonu. mais lan mooy problème bi Michelin. xam nga dama ko wutal visa. Ouais. parce que dañuy dem Chine. Ouais. Michelin commencé di indi naan ay dañuy jaar Maroc. Ouais. dañuy jaar Espagne ci ñoom Mbaye ñoom Yadaak. Ouais. ñu bëgg fa jaar. Ouais. bi ma indil peleñaar bëgg maa indil ay problème. mais est-ce que ma xëy suba di ko woo jotuma ko ma dem bàyyi ko. mais est-ce que xam nga lenn. waaw Michelin dafa war a ñëw Guangzhou de. mais dafa war a ñëw. parce que Guangzhou daf koy bëggee. xam nga fexe naa ba mu am visa. ñi koy bëggee instant bii nii te gisaguñ ko xamaguñ ko Michelin gi fi sànq ba tey ñi nga ànd si laa Michelin ngay dégg xam nga mais la Michelin instant daf fi mos a ñëw. moom moo war a nangu Michelin moo war a nangu bu ñëw Michelin sa bopp moo war a bàyyi mais démb dafa feebar xam nga dafa daanu place ba yóbbu ko hôpital. non mais ma non yebal non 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 ma yebal non sama rakk bi ne ko demal nga seeti ko yóbbul ko ay fruits. non. Michelin nekk fa di dàq ko quoi. nekk fa naan non ay bu lee bu ma dee bu lee ñëw sa affaire salte wax yi. non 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 loolu xoola lim ñëwagul la rek mais xoola bu ñëwee rek instant bi loolu xoola day loolu day. na nekk nit na nekk nit. non day non day xam ne man ak moom la de. xam nga commencé na gasta gasta bi. si nan dem non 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 wuy ma gàtt gàtt bi jëlu ko. non non gàtt gàtt bi jëlu ko mais xoola il fallait que Michelin day. passeport bi laay yàq si passeport bi laay yàq si. non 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 wuy ma déglu ma non Michelin moom day ñëw moom incha allah. man xool ay waxam nii sax damaa xiif. il faut ñu def tout le moyen pour l'instant Michelin ñëw Guangzhou parce que Guangzhou daf fi am cër gars yi dañ koy bëggee te ñëwagu fi way gisoo fii ñëpp xañ nañ fii yaa tout fii ñëpp xañ nañ fii Michelin day ñëw day nekk nit day nekk nit waaw mais si la waaw mais si la tey si man laa la indil Mansour Gaye tey waa ñi est-ce que wér nañ. xoolal gars yi dañoo amoon kuñ doon sële fii nii man dem balaa ñoo dellu États-Unis nañ ñëw fii mais ñu may leen ndogu ay kii la tey dañoo ndogu si waaw dañoo ndogu si waaw waaw mais yow Mansour kaay toog mais ndogu li jeex na ndogu li jeex na ndogu li jeex na mooy lan Mansour waxoon naa la. lu mu demee noonu taxaw lan la man waxoon naa la kii du am. coono bi ma daj nee naa la ndogu 19 heures la yow ma téye ñu ba 20 heures léegi dèjà ñooñu nii ndogu nañ ba pare. yow Mansour yow la mooy sa problème. yow doo am ñun ñu jël la ànd ak yow fii ñëw pour dóor si laa yow ngay kii yow xoola barki Seydina Mohamed tay ma ak yow la wax naa la ndogu 19 heures la xoola lii fii la moo fi des xoola lii fii la moo fi des fii la moo fi des jéem a tàkk wax ma rek bu may ndogoo man léegi wax ma bu may ndogoo rek wax ma rek bu may ndogoo ànd ak yow neexul de non non yow yéen da ngeen ànd ak Mansour ngeen xam ne ndax kii mënut a am ci àll non xam nga lan la jënd leen rek xam nga dugal fii maa ngi sauvé yéen ko leen sauvé si àdduna bi yéen ko yaakaaroon ne di ngeen sauvé ko mais ñoom yow doo am oui ma damay
salaamaaleykum nuyu naa leen di leen ziar tey nag nee naa la dama leen indi seen boutique Jàppandal mobile waaw Jàppandal mobile bi leen di jaay tous les accessoires téléphoniques Jàppandal mobile bi leen di jaay ay téléphones yu dëgër ay téléphones de marque bépp marque téléphone boo bëgg nee naa la mes amours am na biir boutique Jàppandal mobile dañuy jaay ay Samsung yu baax Samsung boo mënta bëgg da nga koy daal di am foofu am nañ ay Tecno am nañ ay Itel KLC am nañ Spark 10 am nañ Spark 20 am nañ Pop vite nee naa la dañoo daal di meilleur yow mi nga xamante ne ni da nga yore sa téléphone ba yàgg nga bëgg ko changer nga bëgg a essencer téléphone ma chérie da ngay daal di ñëw ñoom ñu defal la essence bu mucc ayib ci bépp marque téléphone boo bëgg am na biir Jàppandal mobile. Jàppandal mobile nag mi ngi fii ci Touba marché Ocass nee naa la si buntu maquette bi serrant bi moo nekk Aliou Niang ma jox leen numéro de téléphone moo nekk 77 337 94 95 nee naa la Jàppandal mobile daal soo bëggee ay bagages yu mucc ayib soo bëggee accessoire téléphonique yu mucc ayib da ngay daal di ñëw foofu dañuy jaay chargeur dañuy jaay protège téléphone dañuy daal di jaay ay écouteur dañuy daal di jaay ay batterie yu dëgër dañuy daal di jaay sax ay airpod original airpod yoo xam ne bu da nga si mën a woy téléphone da nga si mën a diglu ak sa téléphone nee naa la ak Jàppandal mobile dafa ñëw pour yembalal leen lépp le numéro encore une fois c'est le 77 337 94 84 77 337 94 84 mën ngeen daal di woote heure bu leen neex da ngeen ñu daal di jot Jàppandal mobile est toujours là pour vous merci.